seren fuuta lillahi haajettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur e gunas seren fuuta lillahi haajettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur e gunas. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. ñëwoon nañ tey fii ci Medina Gounass waaye ci béréb bi ñuy defee dàkka bi ci ndigalul fadilatu Cheikh Mouhamadul Mountakha xalif général des Mourides mu ànd ak Serigne Djili Mbacke mi ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo féete ci gox yi. ñu ñëwoon ci ndigalul sëriñ bi ngir jottali ay nuyoo ak i ndokkeel ak i ñaan ci Cerno Cheikh Ahmad Tidiane Ba ak mboolem njabootuk Cerno Saïd Ba ak mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo teew ci béréb bi. bis bi day bis bu am solo ndax mbooloo mu toll nii fu ñuy dajee ci diirub lu mat fukki fan di fa jaamu yàlla di fa ñaan di fa jéggulu yàlla di fa tudd yàlla di fa julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lu am solo la ndax loolu xéwal yu baree bari mën na cee juddoo wàcc ci réew mi njëkk waaye mën naa wàcc ci àdduna bi yëpp kon ñi ngi am mbégte bu baax ci teew fi waaye di ñaan suñu borom mu nangu ñaan yi nga xam ne moom la fi mbooloo mi def te fulal ñu ko te ñu yàgg koo teewee te mbokki taalibe yi fi teew yëpp suñu borom def kenn ku ne jéego yi nga xam ne moom nga séqi woon ba ñëw fii li la taxoon a jóg lépp nga jot ko te nga delluwaat ci jàmm te yàgg ñëw yàgg fee fekk Cerno Cheikh Ahmad Tidiane ñu ñaanal la Cerno Cheikh Ahmad Tidiane suñu borom sàmm ko te aar ko te mottalil ko ay yéeneem ci Madina ci taalibe yi waaye ci réew mi waaye ci àdduna bi suñu borom def mu taxqiq ay ahdaaf mu mën a réaliser lépp loo xam dafa nekk ay projet ci Madina waaye ci Dakar bi waaye ci Sénégal loolu rek lañ ci amoon ɓe hoolaɓe ɓur e gunas happeren fuuta lillahi haajettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur e gunas